commentaire bi. ndeysaan xam nga sànq. waaw waaye ñoo ñu rey. waaw parce que moo laaj waajib ba xam yaa Kelle Thérèse. moo tax mu ne ko ma la wës jaba kon ñu jaaxoon ne nag xooluñu woon programme bi. waaye wës jaba ëmb la doon bëreel. ay ca mi ngi noonu Kelle Thérèse ak wës ak kii. Bébé Déranger. Bébé Déranger ndeysaan. Kelle Thérèse ak Bébé Déranger. présentation Cheikh Bekay. Cheikh Bekay ñëwal. Cheikh Bekay foo ne. del bàyyi xel arbitre yi. Cheikh Bekay dama yaakaar ne match presse bee ka jàpp. ah moo ma jaaxal. démb presse bi dañ doon football démb dañ ñoo dóor. ah démb. dañoo dóor 2-0. déet loolu ëpp na. 2-0 nañ ñu dóor. ndeysaan. waaw ay tournoi la. tournoi la mais dese nañu ñaari match. waaw yàlla baax na. na gaay defaruwaat rek dellusiwaat. ndeysaan. waa Kelle Thérèse a ngi noonu yëkkati na loxo yi. xale bi mobilisé na mu ngay daw di njàpp di dem. Bébé Déranger ngi noonu. waaw ndeysaan mi ngi noonu Bébé Déranger. xanaa bi fi mujj. waaw ci journée maar lañ la bëre woon te moo fi daanoon. premier journée maar bi bëre woon na ci. waaw bëre woon tey ñu indiwaat ko. tey mu ñëwaat. ndeysaan mi ngi noonu. waaye ñu seetaan ka ndax day delloo gum sa mboy ga wala déet. ndeysaan mi ngi noonu mu nekk combat boo xamante ni combat bu am solo mi 7e combat de la soirée mbokk yi. ñaari xale yaa ngi noonu si biir géew bi arbitre baa ngi wax ak ñoom mi ngi wax ak. Bébé Déranger waaw. nuyul ma Mouhamed Diouf. Mouhamed Diouf VIP. Mouhamed Diouf VIP. Touba. waaw Mouhamed Diouf VIP. ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax ban la am. ok. ndeysaan mi ngi noonu loolu am na solo bu baax a baax a baax. waaye nee naa leen Déranger ngi noonu ndeysaan. Déranger ak Kelle Thérèse ñaari xale yi ndeysaan. ndeysaan Déranger ak Bébé Thérèse ak Kelle Thérèse ñoom ñaar jàppante nañ ñoom ñaar. Déranger ak Kelle Thérèse. attention Kelle Thérèse ak Déranger. mais Kelle Thérèse mi Kelle Thérèse mi. Kelle Thérèse ak Déranger oh. Allahu akbar géej wàllu dëkk. laa ilaaha illallaah. Kelle Thérèse bu mag la. Kelle Thérèse. doo xamante ne ndaanaan la. Kelle Thérèse. Kelle Thérèse. eh soo jox ma beneen bi waay. diggante Kelle Thérèse. Bébé Déranger. waaw Kelle Thérèse ak Bébé Déranger. su ma bëri woon géej wàllu. Kelle Thérèse. Kelle Thérèse loo may bëri noonu. laa ilaaha illallaah Kelle Thérèse bëree ba jënd. ak Bébé Déranger. Bébé Déranger am na. Bébé Déranger ak Kelle Thérèse. waaye booy xool Bébé Déranger mu ngi koy bëreloo. Bébé Déranger jàpp na. Kelle Thérèse ak Bébé Déranger. Bébé Déranger Kelle Thérèse ak Bébé Déranger. Kelle Thérèse Bébé Déranger. Kelle Thérèse ak Bébé Déranger. Bébé Déranger. attention. Kelle Thérèse ak Bébé Déranger. tey biir combat Kelle Thérèse moo wan ginnaaw. Kelle Thérèse ak Bébé Déranger. kanam Kelle Thérèse moo ngeen ngeen lu ruuj ndeysaan. Kelle Thérèse ak Bébé Déranger ñoom ñaar ba léegi. koo xamante ne. ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu attention fàq na ko. waaw Kelle Thérèse fàq na attention Déranger fàq na ko attention da ko bëgg a yéene ba déedéet. bëgg na ko yar Kelle Thérèse. Kelle Thérèse oh xool. xale yaay ndaanaan lañu. waaye ndaanaan lañu. dañoo mën a bëree. dañoo mën a bëree. defal ma dindi defal ma dindi defal ma dindi attention fàq na ko. ah. Bébé Déranger. dama ko doon seetaan écrit moom at écran rouge. Bébé Déranger. fàq na ko léegi. remarque. laa ilaaha illallah. Bébé Déranger. waa ay ndaanaan nañu Souleymane. laa ilaaha illallah. attention mbot na ko. Kelle Thérèse ak Déranger attention. Kelle Thérèse may na ko wet ga Déranger da koy yan wala déet da koy bu ko mbot wala déet. Kelle Thérèse ak Déranger. Kelle Thérèse ak Déranger attention yanu na ko buddi na ko ba si kaw. Kelle Thérèse ak Déranger. Déranger war na ko ndomba. Déranger war na ko ndomba. waa ndaanaan la bërekat la. tax na ko Kelle Thérèse ginnaaw na si. laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. meilleur combat. bu meilleur combat. ah. laa ilaaha illallah. waa xale yi bëre nañu. waa géej waay jóg nañu. la ilaha ñu illallah. ngay xabtalu. xoolal ma Kelle Thérèse fi nga àggoon. waaw boo xoolee fi nga àggoon ndeysaan. sori woon na. sori woon na lool. fexe na ba génn ci. waaw fexe ba génn si. la ilaha illallah. ndeysaan mi ngi noonu. Kelle Thérèse ak Déranger ba léegi. laa ilaha illallah. Kelle Thérèse ak Déranger ba léegi. combat bi combat jinne la. waaw combat jinne la boo jëli bu xool. rëy nga si door a gis. waaw jëlu jinne. Kelle Thérèse ak Déranger. Kelle Thérèse ak Déranger ba léegi xale yi bëri nañ fi bëri bu am solo ñoom ñaar.
jalgala ndar nan def ay bagages yaa ma gën a xam def seeni mbir Kele Treize joxe nga li nga waroon a joxe. waaw kenn ku si nekk joxe nga li nga war a joxe ndeysaan premier souffle bi génn na. première souffle bi ndeysaan saay am changé ma lii waay jox ma beneen waay bu beneen bi bu neex bi bu neex bi waaw ndeysaan mi ngi noonu am na solo waaw Kele Treize attention ba léegi ñoom ñaar waaw bëre nañu attention Kele Treize bëtt na ko bëgg na ko sukkër bi tegal sees kor na ko cabaxal ko bañ mu bañ génnaat na si déranger ak Kele Treize laa ilaaha illallah wop xale yi fu dëkk xale yi fu dëkk kii jóge Géejawaay. xale yi fu dëkk Souleymane kii yëmbal kii Géejawaay. laa ilaaha illallah bëre nañu lu neex. bëre bu doy waar seen combat moo fi daaxagum. moo fi dàqagul moo fi gën a neex amateur yi lii la ñu soxla waaye kontaan nañu boo xoolee ñaari tir bi yëpp sànq ku ci nekk yuuxu nga. waaw te ku ci nekk ceeku nañ sa mbër mu ki fexe ba génn. laa ilaaha illallah mi ngi noonu loolu am na solo bu baax a baax waa sonn nañu jeexal nañu ndeysaan Allahu akbar combat bi nag combat jine la. combat ji ne la si journée bi combat yi moo si dàq si man. combat xale nii la xale yéen bëree wane seen bopp wane seen talent gars yi bëgg leen. ndeysaan li mu bokk kese la. li bokk sa palmarès. waaw dee leen bëree. attention jël na ko am na coup franc. attention bëgg na ko jabaxal léegi bañ attention déranger déranger Kele Treize day dawal na daan oh arbitre lu xew Kele Treize ak déranger Kele Treize ak déranger xale bi jële bare na waa ma ni xaaral ma ñëw ci ba dam wax Kalla Papa Yada moo bëre moo war a bëre combat spécial bu combat bi di jeexee ñëwee lay bëre moo bëre combat spécial bi ndeysaan mi ngi noonu loolu am na solo ba daam ma ñëw léegi ba daam may ma sama yaram a tàng ndeysaan arbitre combat bi jaxasoo na de. ñaari xale ay jinne lañu dañoo bëre bëre bu doy waar laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah arbitre ñëw na arbitre li muy wax arbitre li muy wax njaax lay wax wala déet ndeysaan yëkkati na loxo ba laa ilaaha illallah daan na ko laa ilaaha illallah Kele Treize moo daan ay jàmbaar lañu. waa ay jàmbaar nañu xale bi tamit daanaan la mel ne daa teg mbagg bi. ndeysaan daa teg mbagg bi daa teg mbagg bi. combat baa ngi noonu. Babacar. waaw xoolal combat bi épaule bi la teg épaule bi la teg. ndeysaan mi ngi noonu xoolal ndeysaan. épaule bi la teg mais Kele Treize bi ndaanaan la. non daanaanu bërikat la xoolal. da ko fax wéyale ko waaw ndeysaan waaye laataa mi teg laataa moom mi àgg ki teg na. kii teg épaule bi na. teg jiitu na. waaw ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan waaye bëri nañu combat bu neex. waaw bëri nañu combat bu neex laa ilaaha illallah. daan na ko jële bu daan na ko jël bu rëy. da koo prise da ko prise. da koo prise waaw mais bëri na lu neex. ndeysaan mu ngi may fàttali Moustapha Gueye waaw ak Moustapha nga xam ne mooy Khadim Ndiaye bu keroog bi koy wundal stade Demba Diop waaw waaw. ndeysaan combat boobu du ma ko fàtte bu combat bu yàgg ndeysaan. combat bu yàggee yàgg yàgg ngi noonu. boo xool xale bi noonu la ko xandalee ni ko Moustapha Gueye xandalee woon ndeysaan. noonu la xale bi xandalee ki nga xam ne moom mooy waaye bu Assane Gueye nee na jàmm. Assane Gueye waaw Assane Gueye ñu koy kontaanee waaw. nee naa ko ñoom nañ fi nekkal ñaa ko ñoo topp wóoru sur Xalaat TV moom fi nekkal. ndeysaan mi ngi noonu Assane Gueye ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax loolu am na solo waaye Papa Yada ngi noonu si biir géew bi ndeysaan waaw Kele Treize ngi noonu parce que El Hadj nga indi. waaw ko si hélas moom moo indi ki nga xam ne moom mooy Kele Treize ndeysaan mi ngi noonu baa la ñu saafante baa la ñu saafante. aja félicitation félicitation ndeysaan mi ngi noonu am na solo bu baax a baax mais Souleymane ndax xale dañoo mën a bëre dañoo bëre bu doy waar nañu bëre ñoom ñaar ay kaay bërekat la ñoo boole leen. mais ñaari bërekat. waaw moo tax bëre day feeñ mais
waaw maa ngi daal merci waay jërëjëf. mais nga ñëwal ma si combat bi. waaw tegg bi lan la. billahi nekk xale rek sama mag jëm teg ba loxo kus hélas mi kii amuñu fayam kii jàmbaar wër na yàlla boo yëpp lay taxaw waaw man maa gën a tuur ñëpp lay taxaw di nga ñaanal jàmbaar li mu bëgg si école di Ndiaga Sarr moo xam yàlla may ay kii la bëgg ay champion la bëgg ñu fa génn yàlla may ay champion yu fa génn te incha allah bu maq dik incha allah naan nekk champion école bi mais ñëwal ma si xeetu bëre bi nga bëree. waaw lépp moom la yi teg entraînement yi métti diñ conseil diñ jàngal bëri diñ teeteeg lépp parce que Seydina Mohamed champion la aw ma fayam kii aw ma fayam moom ku mel ne ku su Baye Fall ku su bu mag mbiis di ñaanal ku su kii Boy Socé yàlla yërëm te xaaral ko àjjana mboolem jullit ñu fa fekk koo xam ne ko daa suutu ñun bu dee ay kii lañuy bëri du simple lañuy bëri mais moom ñuy jàngal bëri dóor waaw waaw di sant sama papa nag sama papa aw ma fayam di nga ñaan yàlla bàyyi ba mu fekkee sama njëriñ muy ko mbaax yóbbu moo sama yaay ak ñëpp ci barke sallallahu alayhi wasallam ñu sama mag nag sama mag ko aw ma fayam barke Seydina Mohamed ko rasul ci man sama mag la sama papa la sama yaay sama kii sama lépp la waaw maa ngi ñëw muy Baye Omar Fall aw ma fayam mu ngi ne lépp billahi aw ma fayam yàlla fay sama boy maa leen nuyu ku mel ne Bas ak Mamse ñoo sol ci combat yi billahi sama gaa lañuy faram boobu léegi ndaawa te maa ngay may victoire bi barke Seydina Mohamed Mamse maa ngay sant bu baax Caata Fa di nga ñaanal ndam mi ngi ne mooy tuuf ne di nga ñaanal ndam bu rëy ci barke Seydina sallallahu alayhi wasallam di ñaanal ñëpp jàmm waaw ba bëre bi rek maanaam waaw ki ma jël sama bopp nga xam kër 13 kër 13 laa jël sama bopp kër 13 bu nekk kii waay école kii asalam kii waay mu jël sama bopp waaw kooku moo tax ma bëgg làmb waaw buy bëree ba maar laa dem sama mag bee dama yóbbu di ma tingoon lu ma yóbbu waaw bëre la rek lépp kii la billahi gars lépp kii la kii amuñu fayam barke Seydina Mohamed di nga ñaanal jàmm rek ak tawfeex moo lu mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Mohamed